bébé Eva depuis boobu ba léegi yaa ngi live bébé Eva mais c'est normal mu yóbbu xaalis bi banque parce que bu ko mën na kaa dem moom jigéen la moom kese moo dëkk léegi bu fekkoon buñ ko fekkoon foofu agressé ko si lay gën a métti di parce que bu boobaa Sénégal yëpp moom la ñuy mbamb si bébé Eva sàcc na xaalis bi sàcc na xaalis bi n'est-ce pas live bi si lay gën a métti si moom alors que dañ kaa agressé c'est normal mu yóbbu ko banque bu doon man tamit banque laa koy yóbbu de franchement depuis boobu ba léegi yaa ngi laay bébé Eva ku ko gërëmul ñëpp ko war a gërëm instant yi merci kese lañ ko waroon def parce que amoon nañ mais ñànku tey lay soog a génn ñun ñooy soog a gis ñànku si lu mu def lu mu wax femme bi ñaata at la feebar tëdd feebar dégguñu ñànku femme bi si boppam moo ne ñànku defu si dara kon ñun sénégalais yi dañuy jàpp ne ñànku defu si dara bébé Eva dafa yóbbu 150 000 am yóbbu ko bu fekkoon ne 150 000 boobu moo ko mën a faj est-ce que bébé Eva dina yëkkati dina toog tàllaay fam di ko kettal parce que 150 000 yow mënu koo faj moo tax mu toog di ko kettal ba am lu mu am mais mën na dem yóbbu ko mais mère bi si boppam moo ko ne bébé Eva bàyyi naa la ak xaalis bi téye ko ba ñu xam lan ñaata moo war a faj femme bi indi bébé Eva wóoluwut këram mu dem yóbbu ko banque mais c'est normal mu dem yóbbu ko banque nga bëgg a topp bébé Eva yéen Sénégal yéen lan la yéen yow Sëñ Bada ak Adama yéen lan ngeen gis ci bébé Eva Sëñ Bada dañ koy wax dawul yaram sax Sëñ Bada mii dañ koy wax dawul yaram sax xoolal lijjantiwu la sax mooy concentré wu lu nekkal ci suuf waaw mais nit ki même boo ko bëggul boo gisee ñu tuddati loo ko bañ ne ko sa bañ rafet na bébé Eva lu mu def yow Sëñ Bada yow yaa waroon nekk sax di ko wax bébé Eva merci jërëjëf mu nekk depuis boobu nga topp di wax bébé Eva defu fi dara bébé Eva Bada man leen rek laa la bëgg wax maanaam Sénégal dafa naqaree waxee amuñu dégg-dégg ndax fi mu nii ku toog di wax rek danga naan dañoo bañ bébé Eva nit ñi dañ koo li allo Bada waaw gisoo loxo bi la jox nga lekk boo ko daggee bala laa beneen loxo di tàllal loxo dina ko seetaat ndax lu rafet la def mais nañu bàyyi naan bébé Eva nañ ko gërëm bébé Eva li bébé Eva kenn defu ko dara kenn waxu ko dara dañ ne nit boo dee def lu baax bul ëlbatiku lu baax li dem di ci dugal yeneen wax ndax def lu baax àndul ak ay wax comprendre nga man na dama soxna si déglu ma bébé Eva depuis boobu mu commencé di wax est-ce que dangaa dégg muy wax may ma rek nañu bàyyi naan bébé Eva lii bébé Eva la fii kenn waxu bébé Eva dara parce que booy xas day fekk nga xam ko booy ŋàññi ni day fekk nga xam ko bébé Eva kenn xamu ko fi ci télé bi lañ ko gisee yaa ngi dégg nit ñi bëgg ko di ko seetaan man mii ci ñi gën a bëgg bébé Eva ci laa bokk yaa ngi dégg kantaa waxu xaalis bi man sama yoon nekku ci parce que man ketuma ketaanuma yaa ngi dégg mais nag nañu bàyyi jël ay wax di ko dëngal naan Bada dangaa lii ak Bada dangaa lee fii kenn xasul bébé Eva képp ku naan la sangu da sa taar la bëggal yaa ngi dégg kon nañ bàyyi di jël waxi nit ñi di ko dëpp ak di féewale ay xol maanaam man wax ji ma fi dégg ni yu ci bari wax ji féewale ay xol laa fi gis nañu bàyyi loolu bébé Eva man waxi xaalis waxi compte man sama yoon nekk sa man leen rek laay wax mooy diggante bi muy nekk di wax ku nekk di la ruux di la wax loo ngay wax nañ génn ci loolu bàyyi nit ñi ñuy jaxase naan ay liw ak ay lee kenn xasul bébé Eva parce que nit ki boo koy xas day fekk nga xam ko voilà dëgg la de lu leer nga wax na koy njaay nuyu naa la Natacha na nga def maa ngi lay ziar yaa ngi am jàmm maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi lay gërëm di la sant gëj naa la dégg gëj la gis waaw dama ñëwoon pour participer parce que Sénégal am nañ benn habitude bu doy waar bu nit feebaree duñ ko dimbali rawatina ñi la jege duñ la dimbali dañuy bàyyi ba kiy jóg di dimbali jóg ñu commencé topp si di wax waxuñu woon ba kiy jóg di ko dimbali ñu commencé topp si di wax
bébé Eva vraiment mention spéciale à moom parce que jàmbaar la parce que lii mu dajale nii di ko jox yaa doo nii am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd nii te 100 francs Mali am yoruñu ko amuñu ko te gis am na ñu leen ko war a defal te defaluñu leen ko kon bébé Eva dañ koy gërëm di ko sant bébé Eva li muy def daf koy def te yàlla tax daf ko def ngir ki nga xam ne bu dee benn fan sax ñoom séq nañu lu rafet wala lu baax moo tax mu di ko def mais du mbindeef moo tax mu di ko def ma di ko wax moom tamit na bàyyi laay fi muy def ak wax yi wax fee kii na xool na def te yàlla tax merci beaucoup. na def te xam ne nit ñi li ñuy def gis nañ ko jàmbaar la xale la te jàmbaar la te am na nit ñi te ku am nit ñi am nga lépp gis nga Sénégal ñoo war a bàyyi di xarab nit kenn du ko xarab def na lu rafet ba yëkkati millions yi compter ko war ko joxe ji kee feebar ndax kii tëdd feebar ne faju la bëgg de képp ku feebar wér ngay ñaan yàlla voilà kon ñu ngi koy mais soxna si du ngeen wax ci luy ndey bébé Eva day denc xaalis. salaamaaleykum. waaleykum salaam maa ngi lay ziar. naa def waaye yéen damay dégg da ngeen naan kee joxe na 8 millions waaye xamu leen Dakar Buzz 12 millions la joxe 12 millions. sa kenn filmé ko de Dakar Buzz. da ngeen fàtte loolu 12 millions lañ joxe ñoom. ñun gisuñu lu Dakar Buzz joxe parce que bébé Eva moo rayante ñafante ba joxe waaw dama ne Dakar Buzz moo yor xaalis Dakar Buzz dafa am doole te bébé Eva amul doole waaye néew waaye defal naa ma ne la bébé Eva joxewul xaalis non bébé Eva joxewul xaalis de bébé Eva dafa ket nit ñi la dama ne bébé Eva dafa ket bébé Eva joxewul xaalis dafa ket non ñeenti dañoo ket nañu bàyyi xoolal gis nga nañu bàyyi yi ñuy def na lu rafet nañ ko remercier nañ ko apprécier moo gën yaa may dégg ñoom ñoo ko njëkk a joxe sa kenn waaw mais ñoom buñ ko joxee ñun gërëm nañ leen sant nañ leen waaw kay gërëm nañ leen sant nañ leen bébé Eva li mu def moo gën a fës parce que moom moo taxaw moo taxaw ki feebar non kee moom bébé Eva moo taxaw ki feebar ñoo ko filmé waaw ñoom ñoo ko filmé defal naa ko rek filmé ñàkk filmé xoolal chéri yow jigéen nga yow jigéen nga kay ma wax la jigéen nga ñun ñëpp a war a joxe amul Dakar man du ma joxe si moom man c'est directement laa joxe ndax ko moom numéro yaay nañ ko tege sa kaw man directement man du dem si kenn si ñoom ñoo waaw yow directement nga joxe waaw kay yàlla na la yàlla fay li nga joxe joxe yow li nga joxe yàlla na la ko yàlla fay yàlla na nekk ay milliards def ba moom amatul benn sens ndax coow li bari naa defante la dama ne bébé Eva dina ko ndax bu ko filmé wul yàlla dina ko fay de Fama da ngay déglu dama ne la bébé Eva dina ko filmé ndax bu ko filmé yuñ ko sàcc sa gën da koo filmé yuñ ko sàcc ma sama bi mu ko filmé da koy filmé fii loo fa def da nga koy filmé moom boo ko filmé wul ñu jiñ la sàcc na yaa ko sàcc dañ waxante dëgg aada boo ngi ne lu ne wax na ko bébé Eva te bébé Eva defu ko dara bébé Eva waxu ko dara nañu bàyyi jàmbur boo gisee mu di ko yóbbu bara kaay ma tontu la si lii muy yóbbu banque dañ ko yóbbu banque dafa ne yaayu xale bu jigéen bi moo ne ko na ko denc du ko denc këram nag ñuy sàcc xaalis bi da ko yóbbu banque heure buñ ko soxlaa ñu dem retiré jox leen code bi heure buñ ko soxlaa ñu dem retiré seen bopp man de mention spéciale laa koy wax ku feebar faju la bëgg képp ku feebar faju ñee ngi dee si négligence nit ñi ñoo ngi dee si loo xamante ne garab gu yomb moo leen di faj kenn ketalu leen kenn faale ba ñu dee ñu yooyu moo mettee def lu baax fi def lu baax sax léegi moo jafe ci àdduna bi waaw Bada waaw man dama lay laaj luy sa problème yow xaalis bi mu yóbbu banque rek mooy sa problème xaalis bi mu yóbbu banque ak maanaam tàllaay bi jàmbaarloo ki nga xamante ne yow yaa ngi nii fan yëpp yaa ngi jàmmaarloog Adamo salaamaaleykum ak téléphone waaw te defuñu la dara moom Adamo moo ko laay fal mu fayu wala Sénégal dañu nañ ko fayu non dama ne la chéri yow mi di wax nii fala kaay ma wax la benn affaire gis nga bébé Eva bu yor woon ay millions kenn du ko tudd millions yi moo luqati moo ma jaaxal millions yee bari ñoom Adamo ñooñu millions yi luqati seen bët bu yor woon ay millions kenn du ko tudd Bada naa def. Bada sëriñu naani tey maa ngi lay ziar. allo Bada ça va. yaa ngi waaw jàmm. bien. moo Bada suba ba léegi banque bi rek lay wax man banque bee ko métti wala nu mu demee noonu Bada banque bi méttiwu ko gis nga Sénégal njaay du ngeen wax kenn dëgg gis nga ku nekk nga joxe ay millions yi millions faj doomu Adama Njaay ba mu këram te kenn xamu ko waaye ay millions dafa jaadu ma koy wane ñu xam ne kii li nga koy dimbalee ngistal la fii du dimbalu ngistal da ngay dimbal te yàlla tax
jël alal faj bu mu wér nga teg fii gis nga fii Sénégal gis nañ fi tuumaal bu ne sëriñ yi ñooñu gënoon a ëpp dañ leen daan tuumaal sëriñ sax dañ leen di tuumaal say yaay dañ koy tuumaal ku ne la ñuy tuumaal ci àdduna waaye da ngay muñ te yàlla te xam ne yàlla gis na waaye doo def li ngay def koy wër ay millions di ko wane ci télé ñëpp xam ne yaa ko faj ëllëg bu la rombee ñun ko diw moo la fajoon day métti ndax sama yaay mën naa feebar Nogay bébé Eva faju ko de bébé Eva da ko ñaanal waaye ay ndimbal millions faju ko de jaadul kenn di ko wane ci télé xoolaatal li ngay wax faju ko kenn di ko wane ci da ko télé ñaanal ndimbal déedéet waaye mën na koo ñaan dimbal ba yóbbu te kenn dum yëg xam nga ñaan dimbal mi leer na waaye xaalis bu koy joxe kenn waru koo gis waaye ah déedéet loolu sax bu boobaa dañ naan da koo sàcc fii ñëpp la ñu tuumaal tuumaal nañu tuumaal keneen déedéet doomu Adama Njaay bu ne sàcc mën tañu ku ne lañ koy waxal sëriñ bi sax lañ ko koy waxal dañ ko sow visé. amul moom daal xale la comme attanul comme Sénégal moom boo fi nekkee faaw nga attanul na def di dal xelam. King Saliou moom moo showbiz King Saliou ci boppam moo showbiz waaye du bébé Eva bébé Eva daal en tout cas daal le coup est déjà parti en tout cas daal bébé Eva moom dama ne wér ba tuddaat dama ne këram King di Saliou waaw loolu de moo jar a ñaan wér. may la ñu jàmm na wér en tout cas daal bébé Eva da ngeen koy may waaw boo leen doon ñaanal mu wér doo leen fi nekk di wax boo leen ko doon ñaanal mu wér doo leen fi nekk di wax bàyyi leen wax ketal ba pare di ko yóbbu kon du ko sàcc ndax nit a ngi joxe lu gën a double bébé bébé Eva daal mënoo leen koo tilimal gërëm mi kontaan nañ ci li mu def kenn mënu koo tilimal bébé Eva kenn mënu koo tilimal dëgg moo fi man ñaax xaw ma ko si maam Adama ak Awa beta nag am nga droit inquiété wu si affaire banque bi am nga si droit plein droit ndax nit boo koy ketal danga koy jox ay waajuram mais doo ko téye banque mais nag yàlla def na yàlla suturaal na ka ba ay waajuram ñoo ne ko na denc moom ba muy commencé dañ ne 5 jours la koy dajale mais 5 jours ci biir këram wóoluwu ko mu yóbbu ko banque. lan mooy problème mu banque. oui ma boole ma mayoon tuuti rek ma am lu ma analyser tuuti wax leen maa leen tuubal nag bu wér Sëñ Bada